jéggal nu tooñ yépp sol nuy barke ngir Tuuba rànnaate jébbalo jébbalaat njaboot gi maam nangul nu njëbbal gi sol nuy ndam Sëriñ Tuuba ci yow la ni naane leeru barke yaay ki nu gëm duyal magaan yépp. ba tey rek fii ci Touba Mbacké kër Serigne Khadim Lo Gaydel borom Ndaam comme ni ngeen ko defee saa su nekk rek wëral leen fi nga xamante ni moo di waañu section yi fii nag maa ngi fii taxaw ak waa waañu R100 taxaw ak ki nga xamante ni moo di jëwrin Ousseynou Samb ak jëwrin Soxna Mati ñoom ñi nga xamante ni ñoo yor mbootaayu ñoo jiite li nga xamante ni moo di daayira fële waa R100 du ma def rek loolu di ko nuyu te di ko ziar jëwrin maa ngi leen nuyu te di la ziar bu baax a baax. ñu ngi lay ziar baax a baax soxna si sant borom Ndaam bu wér ci màggal gi sant baax a baax a baax waaye di sant sëriñ bi ci màggal gi nga xam ni lim ñu ko digalee rek muy njàngalem Sëriñ Tuubaa di mberde sant yàlla teral gan yi toppatoo ñëpp bëgg rek sant yàlla sant yëpp dellu ci sëriñ bi dellu ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala muy liggéey boo xam ne moom ndimbalu sëriñ bi la ñun ñi mu dimbali ñu ci ndax fi ne nii yàlla moo ñu booleeg moom bi ñu yàlla booleeg moom tamit ñu gis caat ci si tawfeex goo xam ne moom doolee sant yàlla saa suñu xëyee la wax dëgg nag ndax kilifa la goo xam ne saa yu ñu xëyee gën a dolleeku saa yu ñu xëyee gën a bëgg sëriñ bi saa yu ñu xëyee tamit gën a bëgg yàlla gën a jël yàlla def ko suñu itte ndax sëriñ bi loolu la ñuy jàngal tey ci loolu la nekk bëggam Sëriñ Tuubaa comme ni mu koy waxee rek amu ci sago te loolu da koy firnde saa su ne dem loolu mooy ak dundam moom ak dundam lépp Sëriñ Tuubaa la moom bañ na ba ni moom jël na jëmam ñëpp jox ko Sëriñ Tuubaa waaw wajjahtu wajhiya lahu jël na jëmam ñëpp moom jébbal na ko Sëriñ Tuubaa moom deseetul dara léppam Sëriñ Tuubaa la muy biir ak biti yëngoom ak dalam yëpp di Sëriñ Tuubaa waaw kon nag loolu la ñu dimbalee ñun saa rek biir ak yëpp noonu la nekkee ak ñun dañuy yaru biir yaru biti di defar jikko yi di def ci ñun xam-xam di def ci ñun xam àdduna ak fonk liggéey màggal gi it noonu rek moom ndaka jekk benn la dëkkee ndax boo xoolee Baxdaad moom ñam ya moom ku fa ñëw ñam yi da ngay xewlu te na mu gën a dafay amee te na mu gën a yaatoo da ngay xewlu ba bàyyi fa mooy li muy wax ne xewlu Ndaam yaatu na moo tax màggal gi ne ku fi ñëw di nga xam ne li Sëriñ Tuubaa wax rek ginaar ba ci gilem dara du fi manqué lépp a ngi fi te it noonu la fi yaatoo ñu defar ko na mu gën a baaxee rek yaatal ko ci gan yëpp yaatal ko ci mbokk taalibe yëpp nga xam ne ni ko sëriñ bi bëggee moom xewlu Ndaam yaatu na te it mbokk taalibe yi wax dëgg xër ci lool ndax moom moo ñu jàngal loolu moo ñu jàngal ni am ñam boo ko dee jox da nga koy yéene ña ngi koy jox waaw kon joxe ba am na solo waaye joxin bi am na solo loolu lépp moom it mu jàngal ñu ko defar ñam bu baax defar ñam bu yaatu ba ca nañ koy joxe yëpp sax moom ci boppam moo ñu ko jàngal ndax day jikkoom te it mbégum Sëriñ Tuubaa rek mooy itteem waaw kon daal loolu mooy nga xam te nii mën nañ koo tënk rek ndax wax dëgg sëriñ bi moom doon na koo xam te ni boo doon wax ci moom fii ba suba yi daanaka day mel ni tàmbalee koo sax waaw moom yàllaa ko def noonu wax dëgg te loole kilifaam yëpp ràññee nañ ko te gërëm nañ ko fi ne nii képp ku jaxasoo ak moom rek santaat nga yàlla ci jaxasoo bi nga jaxasoo ak moom ndax ngëneel la ak muccuk seytaane ak gën a jege yàlla rek la ñuy jëlee ci sëriñ bi kon ñu ngi koy doole santaat baax a baax am daal màggal gi moom mu ngi nii foo necc foo xool ci penc mi rek xéewal yi ñu ngi koy waajal te xeetu xéewal bu ne nag xeetu xéewal bu nekk muy lu ñuy naan wala xéewal bu ñuy jëfandikoo xeetu xéewal yëpp a ngi fi noonu la ko sëriñ bi yaatale te noonu la ko diglee ñëpp nekk ci sawar ci jikko ji muy jàngal daal loolu la ñuy ci lañ nekk nii defar ñam yi ni mu gën a baaxee ak ni mu gën a yaatoo te di ko joxe ci joxin bi gën a murite bi gën a taw feexe ba kan koy jox moom ci wax dina ca xéwal waaye tamit dina am mbégte sax ca joxin ba nga ko joxee te loolee jikko borom ndaam la muy xéwalu ndaam yu yaatu yoo xamante ni nii moom dañuy xéwal rek ba bàyyi ko fi waaw day santaat baax a baax a baax. gis nañ sa taxawaay ci biir kër gi sa liggéey bu rafet ci nga xamante ni moo di ci wët jëm ci Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndaam yàgg nga ci penc mi tamit naka nga ñu mën a wax naka lañ taxawalee li nga xamante ni moo di section yi daayira ci biir kër Serigne Khadim Lo Gaydel. waaw loolu moom lépp Serigne bee rek lépp Serigne bee
ndax bi yàlla dogalee ñu ñëw ci sëriñ bi suñu borom dimbalee ñu loolu ñu ñëw ci sëriñ bi te it ñuy santaat yàlla ci loolu bi ñu dajeeg moom ndax wax dëgg nag doon na kilifa goo xam te ni ma waxee sànq rek ku ñëw ci moom da ngay doolee santaat say wajur nañ doolee sant say mbokk nañ doolee sant ndax dinañ gis ni ku ñëw ci moom yokk da nga fiy jëlee sa tay gu ne dina gàcceeg sa démb sëriñ bi nag bu ñu ñëwee ci moom it wax dëgg nag ñu doon mbooloo ñëw fi moom yàlla ëlluñu fi dafa ñoo dajale def ñu ay kuréel yoo xam te ni kuréelu jàng xam-xam la ak liggéeyal islam muy liggéey Sëriñ Tuubaa bi noonu la defee ay kuréel yi nag mu tuddee ko ay section waaw boo xoolee ci Sénégal rek gox boo dem rek mbooloo yaa ngi fa mu def ñu ay kuréel yoo xam te ni kuréelu sàkk xam-xam la ak tarbiya ci jikko ak tamit liggéeyal Sëriñ Tuubaa muy liggéey islam bu mag bi kon daal sëriñ bi noonu la ñuy def ñun ay kuréel nga xam ne amul benn taalibe boo xam te ne rek sëriñ bi bàyyi na la rek nga toog noonu wala ngay dem noonu moom defu ko képp koo jël ci ñun taalibe yi rek ku ci nekk rek am na ci kuréel goo xam te ni sëñ bi fa la teg nga nekk fa di jaamu yàlla di liggéeyal Sëriñ Tuubaa di sàkku xam-xam te it di jàng ak liggéey di jàng àdduna di xool jikko yi na ma gën a rafete nga di ko jàng tey di ko ñu koy jàngale de suñu mbir ci mbokku taalibe yi sëriñ bi it téye loolu lépp rek biir ak biti moom moo ko téye lépp moom la fi ne mbooloo yi nu mu demee rek moom la ba ci yokk yi sax yëpp moom la waaw moom mooy def rek daal ñu def leen nii ba ko bu ñu ko defee rek daal ci gis yokkute kon fi ne nii loo fi gis mu rafet tamit moom la loo fi gis mu passé fi it moom la waaw fi ne nii yokk nii muy gàmm muy màggal ak ba ci penc ma nu ñu nekkee ci daara yi rek yokk bu ñu am rek saa su ne moom xelam moom saa yu dikkee rek moom dañuy gis moom kawe gi mu kawe ci saa su ne ci xel yëpp rek waaw nga xam ne moom saa su ne daara yi daal nu mu bindoo rek moom la daara yi nu mu yokkoo moom la daara yi passé ba ci ne moom passé fam la ñuy nàmpal rek xam-xam bu ne ci biir mbokk taalibe yi it xam-xam moom bu muy jàngale la kon loolu mooy baax daat loolu mooy sëriñ bi loolu mooy taalibe sëriñ bi waaw doole santaat baax a baax. bala ma laa bàyyi rek jiwriñ du ma def la du rek laaj la li nga xamante ni relation digganteeg ak sëñ Xaadim Lo digganteem ak sëñ ki nga xamante ni moo fi nekkoon xalifa ci sëñ Touba di sëriñ Sidi Mokhtar. waaw loolu moom xam naa di doole santaat sëriñ bi wax dëgg ndax day diggante boo xam ne diggante sëriñ bi ak sëriñ Sidi Mokhtar ni nga xamante ni moom noonu la demee diggante sëriñ bi ak diggante ku fi nekkal sëriñ Touba day diggante boo xam ne yàlla dogal na moom su ma ko doon wax ci tubaab li diggante bu personnel la boo xam ni daanaka sax man naa la moom matuma ci seede ndax sëriñ Sidi Mokhtar moom ku gis ni mu def sëriñ bi ak ni mu fonkee sëriñ bi ak fi mu teg sëriñ bi ba ci ndawal sëriñ bi sax sa mi yónnee ndaw nga gis na ma koy def ak na ma koy fonke ak na ma koy teg nga xam ne kooku fa mu teg sëriñ bi la muy diggante boo xam te ne nag diggante bu biire la boo xam ne nii li ma la ci mën a wax rek mooy nii xeetu ngërëm la ne sëriñ Sidi Mokhtar ngërëm na ko sëriñ bi te sëriñ Sidi Mokhtar moom du gërëm ko defalul dara nawloo na ko gërëm na ko sant na ko te it fesal na ko fépp ndax li jaral sëriñ Sidi Mokhtar bañ demee Mbàkke Kajoor mag ña fa nekk nee nañ koo xam ne nee na moom 1960 ba léegi mu nga fa waaye musul gis sëriñ Sidi Mokhtar génn ci penc ma noonu keroog la ko mos a def daal di génn foofu te ba muy génn jëmmi borom ndaam moo tax mu génn ca penc ma kon li ko borom ndaam jaral ba mu génn ca penc ma loola mook boog borom ndaam la muy wane ni rek borom ndaam lu rëy la ci moom tey lu biir la ci moom muy wax dëgg diggante boo xam ni man mi wax dëgg matuma ci seede lu dul wax lekk nii sëñ Sidi Mokhtar daal fonk na borom ndaam ngoo xam ni gis nañ ko mu def ko nu mu deful kenn gis nañ ko nit mu téye ko it nu mu téyelul kenn ndax it borom ndaam it dafaa jëfit nu fa kenn jëful waaw dafaa jëfit nu fa kenn jëful ndax borom ndaam ku ne xam na moom ak bëggam sëriñ Touba ak doyloom ci sëriñ Touba ak wóoloom ci sëriñ Touba ak góoram ci sëriñ Touba babul benn rocceeku ku ne xam na ko ci borom ndaam waaw moom fu mu nekk rek sëriñ Touba nga fa bàyyi yow ngoom ak dalam yëpp sëriñ Touba la boo tax na ku fi nekkal sëriñ Touba moom noonu lay nekkee ak yow di nga dem ak sëñ Sidi Mokhtar nag noonu rek wax dëgg ñun matuñ ci seede waaye di la xamal rek ni xeetu ngërëm lu nekk rek sëñ Sidi Mokhtar gërëm na ko sëriñ bi muy lu biire loo xam ne nag ñoom wax dëgg nag ñoom ñoo xam loola waaye daal ay ngëneel rek la am te ni ñun sant nañ ci yàlla bu baax a baax waaw jërëjëf waaw. ay ngëneel la rek loo xamante ni sant nañ ci yàlla bu baax a baax waaye tamit sant ki nga xamante ni moo di Serigne Khadim Lo Gaydel borom Ndaam maa ngi taxaw ak ki nga xamante ni moo di jëwrin soxna Mati maa ngi lay nuyu te di la ziar. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu
ginnaaw bu ñu sante yàlla di julli ci gën gi mindeef ñu ngi santaat bu baax a baax suñu kilifa suñu wasila suñu buntu ci yoonu Serigne Touba muy Serigne Khadim Lo Gaydel Alisremi ci Ndaam dañ koy sant di ko ñaanal ndax amuñu fayam ñun def na ci ñun loo xamante ne nii waajur wi ñu jur defu ko ci ñun te doorul gàggantewul tubaarkàlla macha allah yar bi ci tout tànk yi ba ci mag ñi wax dëgg yàlla lépp taw féexe na kontaan ci moom lool di ko santaat bu baax a baax maanaam amuñu fayam daal tubaarkàlla macha allah. dañuy dikk rek ci li nga xamante ni moo di ci wàccaayu màggal gi ndax buñ ne préparation màggal daanaka yéenay nekk ci marché yi yéenay ndugg yi yéenay def li nga xamante ni mooy xool lépp lu jëm ci mbirum waañ wi naka ngeen dundee loolu. waaw loolu moom santaat nañ ci bu baax a baax ndax dañ ko ànd ak sunu jëwriñ yoo xamante ne nii muy sëñ Ousseynou Samb mi nga xamante ne nii bàyyiwuñoo ak lenn lépp da koy ànd ak ñun ci commencement ba ci fee santaat bu baax a baax tawféex gi macha allah saawaan na baawaan na dara manqué wu fi dañoo commencé ci ginaar ba ci gileem boo xoolee ci penc mi tabarkàlla boo xoolee rek xam ne ñun dañuy 18 safar incha allah tey 17 la waaye xéewal yi tabarkàlla dinañ ko togg ca anam ba mu gënee dinañ ko toggee xol te dinañ ko joxe kanam bu soobee sëñ Touba. mën naa xam tey plat bi lan la. waaw tey dañoo bëgg a togg ceebu yàpp ganaar payla moom lañ bëgg a togg moom la ñuy préparé nii bu ngoonee ñu def suñu vermicelle yi ginaar yu baax jox ko mindee fi loolu la ñu waajal tey. am naa ñaari yaasa ginaar ak ñaari ceebu ginaar kon nag mi ngoog ñi ñoo nekkoon waa waañu waa Ersan taxawoon na ki nga xamante ni moo di jëwrin Ousseynou Samb ak ki nga xamante ni moo di jëwrin Soxna Mati du ma def lu dul rek bàyyi leen ñu wéy ni li nga xamante ni moo di liggéey bi man tamit ma daal di ànd ak waa Gaydel TV fa seeni demaat ci yeneen i xayma indilaat leen yeneen i préparation ak yeneen i menu fii nga xamante ni moo di Touba kër Serigne Khadim Lo Gaydel borom Ndaam.